lam yabdu mislul Mustafa Muhammad. Cheikh Ahmadou Bamba nee na lam yabdu du feeñ mukk mislul Mustafa ku mel ni ko ñu tànn ko Muhammad yi turam moo di Muhammad. sirran wa jahran fil baraya samadi. nee na sirran moo xam ci lu nëbb la wa jahran ak ci lu feeñ fil baraya ci mbindeefi yàlla as-samad ki nga xam moom la ñëpp jëme seen aajo. al islam wal kufra ma. mu ne madda tàllal nanu wala andil nanu lanaa mu ñeele ñun jullit ñi al islam diin ak l'islam wal kufra kéefar gi ma xaa fare na ko fa mu deñ. wa bi nasihatin li kulli samaha. mu ne wa bi nasihati nee na ci ak laaye biiram li kulli ñeel ñëpp sama aata bee nañu ko moom njol makka. yaquudu bi zahiri wal batini man. nee na yaquud dana wommat bi zahiri ci lu feeñ nag laa wal batini ak ci lu nëbbu man ka nga xamante nii. ataahu lillahi fi kulli zaman. mu ne ataahu topp na ko lillahi ngir jëmmi yàlla ji fii kulli zaman ci bépp jamono nag laa wax. anil ghuyub sabat. moo tax man Ahmadu liggéey bi ma koy liggéeyal xidmatoo xan nii ci man Ahmad al ghuyub ay bi asabat dàq na ko ba mu dem. wal istiqamatan wa safwan wa abat. wal istiqamatan mu ñeel ma ak jub xocc wa safwan ak u sell wa abat te moo ma ko may moom njol makka. lii baana kawnul Mustafa raisa. Ahmadu Bamba nee na lii baana leer na naññ mu ñeel ma kawnu nekk ki nga xamante ni Mustafa ka ñu tànn ka raisa du kulli man xat fu diloo rawsa. li kulli man képp ko xamante nii nag xat fu diloo gën a lees na ko ruusaa ci njiit yi nag laa wax. xul waxal yow Ahmadu xaddamaaxu ñaari ndëgg mi moom njol makka faw xa nekk na ci kaw kulli raqabat bépp doq nag laa wax. minhu ci moom njol makka istihaara la ñu abbe alxuru sang ya kulla man xabat bépp mujisa. muhammadin kooku di muhammad misaaluhu al ndennam lam yaati dikkul mukk ci jamono. fii ma mada ci lu wéy nag laa wax wa abadante ba faw laa yaati dootul dikkati ci jamono nag laa wax. sabatan rabbana lam yuridi. nee na sabata saxal na dàkk ana rabbana naka sunu borom lam yuridi du rotal mukk nag mislan am kéemam. fa mislo lam yuridi. nee na mislan am kéemam loxo ñeel ko moom njol makka fa mislo kon nag am kéemam lam yuridi du rot mukk nag. loo siyaadatu loxol bara. nee na ko loxo ñeel na ko moom njol makka siyaadatu càng ga loxo ñeel na ko ba tey albaraa raw ga moom njol makka. wala da safa. yow ma ca bés ba nga xamante ne alastu laaj na leen ndax duma seen borom wala da safa ak ca ramu gu màgg ga nag laa wax. wa nabiyu wa rasulu wal xalil. nee na huwa nabi mooy ki ñu soloo ki war rasulu mooy ki ndawal yàlla ki yàlla yónni. wa alil te xaritu yàlla. wal imaamu wa dalil. nee na wa wal habibu te mooy soppe gi wal imaamu te mooy njiit gi wa dalil te mooy tegtalwaay ba. barraol badiixu min xayri jamal. nee na barra oo setal na ko ba mu set wecc al badix yàlla mi aji fent gi min xayri jamal ci lu dul ak taaru. an xayri kamal. mu ne wasan naxoo mu ñëwal ko nag moom yàlla alxudduus moom mi ca làkkoon gi an xayri kamal ci lu ak mat. muntaxa muhammadi. nee na kaw nu nabi nekk ku ñu soloo ki nag al muntaxa di ku ñu tànn ka xayral wara mooy ngën gi mindeef. xayral waral muxtaara hinda samadi. nee na xayral wara mooy ngën gi mindeef al muxtaari ku ñu tànn ka hinda samadi fa sunu borom ki ñëpp jëmale seeni aajo.